salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki Louga ñu ngi leen di nuyu quartier Montagne Nord extension 1 2 ak 3 ñoo ngi nuyu bu baax a baax mboolem koo xamante ni yaa ngi bokk ci collectif bii ñu tuddee ànd taxaw suñu gox waaye ñoo ngi remercier taskatu xibaar yi nga xamante ni biñ leen woowee amuñu benn hésitation waaye dañoo ñëw wuy siñu ci xol bu yaatu ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax xam ni yitte askan wi lu leen ñor la ndax teguñu ci benn condition ñoo ngi nuyu bu baax a baax képp koo xamante ni notable nga ci dëkk bi rawatina quartier bi ñu nekk muy imam yi muy sëriñ si muy notable bépp bu fi nekk góor ak jigéen rawatina jeunes yi ñi nga xamante ni saa bu ñu wootee ñoo fi njëkk ca lépp loo xamante ni collectif bi soxla na ko ñoo ngi ci di bay seen waar kon ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant mbokk yi li ñu dajale tey mooy xam ngeen ni lu jege ñaar fukki at a ngi nii koñ bii di Montagne Nord extension dafa bokk ci quartier yi nga xamante ni dafa mel ne bokkuñu ci Louga ndax bu ñu xoolee ni ñu lotisé Louga ni mu rafetee mu am ay espace vert ak ay place yoo xamante ni mën nañ faa fajoo wala jànge fa dafa mel ne Montagne Nord extension dafa bokk ci quartier yi ñu fàtte ba ku jóge fële rek ñëw bëgg a aakimoo li ñu yor waaye autorités yi fàtte leen bu baax a baax ci domaine yu bari ñooñu di def loolu nag nga xamante ni ñoo dëkk ci dëkk bi ñenn ñi di ay sëriñu ay doomi sëriñ yu baax a baax ànd fi ak ñoo xamante ni seen bopp donga leen ñor ak seeni poche ñoo bëgg a ñëw aakimoo li nga xamante ni moom la population bi yore rawatina terrain bii nga xamante ni dañu ko réserver pour poste de santé ñu bëgg a ñëw pour aakimoo ko ca loolu moom bu soobee yàlla du ma sa jàll mukk ndax li ñu bëgg mooy suñu suuf si nga xamante ni ay espace vert la lenn li jëm ci luy jëriñ askan wi ci wàllu faju ak jàng ak fu xale yi di fowe ak di tàggate seen yaram loolu duñu may kenn mu ciy laal benn pepp mbaa bu ko defee dana jàmmaarloo ak ñun pour loolu fii ñu gis poste de santé bi am na fi ay nit ñoo xamante ni lu jógee ñaar fukki at ñoo ngi fi nekk ci amuñu kër dañoo nekk rek nekkandi fi ca dañoo war a am fu ñu dëkk am fu ñu suturloo waaye ñu bàyyi leen fi teg leen ci bayal boo xamante ni du dëkkuwaay waaye bayal la pour poste de santé ndax askan wi ñoo ko soxla ndax ku mën a feebar wala am lu la dal nga mën a ñëw fii pour faju kon ñooñu nga xamante ni ñoom la ñu bàyyi ci bayal bi ak bayal bële ca boulevard ba dañoo bëgg lu mu gën a gaawe autorité yi ñu taxaw ci ñoom ba jox leen fu ñu dëkk ndax ci dëkk bi la ñu bokk ñi dëkk ci seeni kër yore seeni këyit mën a tabax mën a am courant mën a am ndox ay citoyen lañ comme ñoom ëppale wuñ leen dara kon dañoo war a jot seeni kër waaye dañoo war a am lépp lu ab citoyen di am ci ab dëkkam kon ñoo ngi interpeller autorité municipale yi ñu jóg ci loolu ci nu mu gën a gaawee ci jox leen ay kër yi ñu dëkk bàyyil ñu bayal bi ñu xool lan lañ ci mën a def ba nga xamante ni koñ bi dana ci gis boppam population bi dana ci gis boppam ñoo ngi interpellé bu baax nag ñooñu ñuy tuddee ay doomi sëriñ wala ay sëti sëriñ ñoo xamante ni seen i maam ak seen i baay ñu baax lañu woon ñu daan jëriñ dëkk bi ak askan wi daan def lu baax ba ñu xàmmee leen ñooñu tey jii kat la seen maam ya nekkee woon ak seen baay ya dafa mel ne dañ koo wàcci ndax daara ya ak xam-xam ba ak def lu baax la daa mel ne dañ koo teg fële di aakimoo suuf fi ak alalu askan wi bëgg koo aakimoo ngar daajoo ko mu nekk ci seen i poche loolu nag ñu ngi leen di xamal ni loolu moom dana jeex ci koñ bii nga xamante ni fi la ñu nekk muy Montagne Nord kon ku ci amoon yéene fii ci benn bërëb moo xam poste de santé bi la wala marché ba nekk ci wetu SMT wala fu mu mën a doon ci fii nga xamante ni fi la ñu nekk wala terrain bële ndaw ñi di footballé ca ñu fay def ay événement képp ku mu nekk sa xel wala nga bëgg koo jël bàyyi boo nga dem seeti leneen waaye fii moom doo fi mën a jëlee dara am na lu ñu jaaxal nag mooy 3 octobre bii passé dañoo taxaw dajaloo ñun collectif bi réunion ba bind suñu demande
pour jox ko préfet mu autoriser ab manifestation waaye dañoo dem ñoom nanguwu ñoo jël sax suñu demande boobu ab autorité administrative bu ñu la joxee ab demande war nga koo enregistrer joxe li nga xamante ni moom mooy kayit ni jot naa ci waaye ñoom nanguwuñu ko sax recevoir loolu nekk lu ñu jaaxal ca ci jamono jooju ñu ngi bàyyi ay nit ñuy manifester ñu ngi bàyyi stade yi fees dell ñu ngi bàyyi yeneen i koñ ñuy def seen i manifestation ca kenn terew leen ko ñun nag bañ a xëtt benn sart wala bañ a teggi ndigalu kilifa moo tax ñu bàyyi suñu manifestation boobu daal di organiser lii mooy di point de presse xam nañu li ñu soxal mooy askan wi population bi autorités yi jot suñu message ca loolu point de presse bi mën nañu koo may waaye nag ñu ngi ñaawlu bu baax a baax taxawaayu préfet ak autorité ñi nga xamante ni administrative yi nekk ci dëkk bi li nga xamante ni gàntal nañu ko ñu ngi wax ni ñooñu nga xamante ni ñoo dëkk ci dëkk bi ba pare bëgg a aakimoo alalu askan wi nañu dem toogi dem liggéey bu ñu bëggee ñu weg leen nañu jaar fa seeni baay ak seeni maam jaaroon bu ko defee ñu am cër bi ñu mën leen a weg waaye bu ñu bëggee ñëw xëccoo askan weeg li ñu am bu boobaa askan wi danañ jóg jàmmaarloo ak ñoom ca loolu nag bëgguñu fa àgg ak ñoom waaye gis nañ ni ci koñ bi am na tali bu fi jaar boo xamante ni Promoville moo ko fi def ak ay lamp yu leer naññi waaye tabaxal ñu fi ñaari salle de classe waaye collectirel ñu li nga xamante ni mooy lycée franco arabe bi loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax waaye dafa mel ne mairie bu Louga fii daa bokkul ci goxam wala askanam ndax amul ndox wala courant wala tali bu baax boo xamante ni mairie bi def na ko fi nit ñaa ngi jël seeni bidon ndox di ko duy di ko teg ci charrette yi pour naani ca xam ngeen ni loolu baaxul kon koñ bi dafa war a am fépp am ndox ba ñëpp mën cee gis seen bopp comme ni ko ñeneen quartier yi di defee kon ñoo ngi demandé loolu maire bi mu def ci lu gaaw boo duggee ci dëkk bi ci koñ bi nga xool guddi gi daanaka mbedd yëpp lëndëm lu dul kaw tali bi nga xamante ni Promoville moo fi def éclairage léegi nag ñu ngi woo maire bi ni ko ci nu mu gën a gaawee na ñëw xool quartier bi fu war a am lampe mu def ko ba mu leer naññi comme ni biir dëkk ba mel ndax Montagne Nord Extension ci Louga la bokk population bi ci Louga la ñu bokk kon dañoo war a gis seen bopp ci Louga ñoo ngi leen di wax ni poste de santé bii ñoo ngi leen ci woo ñoom autorités yi ndax ñoom ñoo ko war a tabax ñoo ko war a équiper ñu gaaw ci ñëw tabax ko équiper ko pour askan wi mën cee gis seen njariñ suñu ko deful nag ñun lu ñu mën danañ ko def ca kenn duñu ko tee def ndax fii suñu moomeel la ñoo ko moom ñoo ciy jariñoo ñoo ngi leen di woo ci tali Ndiouga Kébé bii gis ngeen ni mu mel kenn mënatu fee jaar ba am yëre yu baax wala yaram woo xamante ni wu jag la ndax ay kamb ak ay dood ak ay xar-xar ak lépp nekk suuf ñoo ngi woo mairie bi ni na ñëw defar si ko lu mu gën a gaawee ndax tali bi ñi fi nekk ci Louga lañ bokk ñi dëkk ci quartier bi ñoo nekk ca marché ba ñooy liggéey ci bureau yi ñoo nekk ci biir dëkk bi yëpp di jariñ dëkk bi di joxe seen impôt kon nag war nañoo defar tali bi lu mu gën a gaawee pour population bi niki noonu ñoo ngi woo mairie bi ni quartier bu ne bu ñu koy lotiser dafa war a am espace boo xamante ni fa la ndaw ñi di tàggate seen yaram ca gis nañ espace yu bare bari daggate nañ ko jox ko ay nit ñu dugal ko seen poche kon ñoo ngi leen di woo pour ñu defal ñu benn aire de jeu boo xamante ni ndaw ñi danañ ci mën a tàggate seen yaram ñoo ngi leen di woo ci place publique yi ñuy def ci dëkk bi ñu koy rafetlu lool waaye xam nañ ni quartier bi lu yeyoo place publique la boo xamante ni dañ koy defar pour askan yu mën a noyyi waaye mën a am benn xarkanam boo xamante ni bu rafet la ñu ngi leen di woo ci loolu ñu ngi leen di woo également ci li nga xamante ni mooy ñu gaawantu ci defar marché bi nekk fële ci wetu CMT ndax xam ngeen ni Louga quartier yi fi am marché bariwul waaye nag marché yooyu buñ ko defaree day gën a yombal askan wi kon nañu gaawantu pour tabax marché boobu nga xamante ni espace baa nga fa ca bu ñu yeexee tuuti ñi ñu doon wax léegi danañu lënkaloog lobby yi nekk ci biir Louga pour jaay suuf soos def ko seen poche kon ñoo ngi leen di wax ni loolu moom duñ ko mas a nangu kon liñ leen di yëgal mooy collectif ànd taxaw suñu gox taxaw na temm ngir lépp loo xamante ni ci koñ bi la bokk ci koñ bi la nekk
ñu sàmm ko protéger ko waaye aar koñ bi ba lépp luy jariñ nit ñi nekk ci koñ bi waaye lépp luy lor nit ñi jóge ci koñ bi kon ñoo ngi leen di yëgal autorité administrative yi autorité municipale yi ñu taxaw ci quartier bi ca lépp loo xamante ni am na ci dossier yi nekk ci suuf yi am na loo xamante ni mu ngi ci loxo Descos ñoo ngi leen di may nopp ñoomatim di leen suivre préfet mi ñu joxoon assurance nit ñi nañu xaar ndax ma ngi ci loxoy Descos ñoo ngi koy bàyyiloo xel waxam jooju mu waxoon waa municipalité bi tim ñu ngi leen di bàyyiloo xel ni fii ba léegi askan wee ko moom waaye benn privé moomu ko kon ñoo ngi ni jonn taxaw di leen xaar ci loolu ba xam lan lañ ciy def ñoo ngi leen di sant di leen gërëm salaamaaleykum wa rahmatulah